yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind fukkeel ak juróom benn bi. nu ciy jàngale tey lan mooy atteb ku woor di jëfandikoo jumtukaay boobu ñu am tawati asma di sex di ko pomp ci seen gémmiñ te ñu koy tuddee l'inhalanteur ak masque yi ñu leen di këpp ñu ciy noyyi. bu fekkee ne bu ko jëfandikoo du yëg genn cafka ci buleem kon bu boobaa du yàq kooram. bu fekkee nag dafa ànd ak saxaar soosu di am ndox te mooy gaz kon bu boobaa bu ko noyyee ba mu jàll ci buleem fay moo koy war. lan mooy àtteb xeeti pikiir yi taxawaayu lekk. pikiir yooyu dañuy yàq koor donte jaaruñu ci gémmiñ wala yégguñu ci mbàq. li ñu ciy seet mooy ndax jariñ nañu yaram wi njariñal lekk ak naan, ndax ñoom dañuy daw ci deret ak këllantaan yi nekk ci yaram wi ci lu gaaw. bu fekkee nag nit ki da cee loru maanaam mënu koo ñàkk bañ a def kon bu boobaa dagan na mu def ko waaye day fay bis ba. ki nga xam ne da ko aajowoo it dagan na mu dog li des ca bëccëg ba bu fekkee mënu koo ñàkk bañ a def. jaa ngeen jëf ba beneen yoon di ab soob na yàlla. seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate.